mbokk yi ñu ñëw ngir jox leen lenn ci programme yi nga xamante ni war naa xew foofu ci Europe ci wàllum football niki ci weekend bi gannaaw bër gu yàgg gu toll ci ñaari weer ba lu ko ëpp ñii di première division bu Allemagne ti Bundesliga bi championnat bu Allemagne mooy nekk première compétition bi nga xamante ne dina reprendre foofu ci Europe niki ci weekend bi nag ñuy xaar match yu mag a mag yu am solo foofu ci Bundesliga bu Allemagne. niki samedi bi ci bëccëg bi ñi nga xamante ne ñoo di waa Augsburg dinañ jouer contre waa Wolfsburg bu 1h30 jotee waa Dortmund dinañ jouer contre Schalke 04 bu Salif Sané Düsseldorf dinañ jouer contre Paderborn bu 1h30 jotee moom itam ñii di waa Hoffenheim dinañ jouer contre Hertha Berlin bu 1h30 jotee naka noonu tam ñi nga xamante ne ñoo di waa Red Bull Leipzig dinañ jouer bu 1h30 jotee contre waa Freiburg. ñi nga xamante ne ñoo di Eintracht Francfort dinañ jouer contre waa Mönchengladbach boobu moom bu 4h30 jotee lay doon ci ngoon gi ni ñu leen indilee programme bi nii ci weekend bi naka noonu su match yi jeexee dinañ leen indil li nga xamante ne mooy résultat yi ak score bi.